Sénégal réew mu tar la ci ki fi dëkk waaye réewum teraanga la ci ki fi dëkkul moom mooy dundee réew mi waaye dundalul réew mi réew moo xam ne boo fi ñëwee doo am kayit doo fay impôt man nga bañ a sax luyee place ci territoire li ngay liggéeyee. ci jamono boobu ñu juddoo ci réew mi ñu ngi jàmbat liggéey bay laaj état bi xëy ñu juddoowul ci réew mi ñu ngi dundee réew mi waaye dundalul réew mi am réew boo fa nekkee étranger dafa war a dundee ci yow laataa ngay dundee ci moom ci gàttal bu ma la ko doon misaal bu njëkkoon boo demee sa kër nijaay dafa ñaani soxna ci misaal daf lay wax liggéeyal ma ñaari at wala ñetti at ma may la sama doom 50-50 gañe nga ci sa nijaay gañe na ci yow waaye étranger yi nga xam ne dañuy ñëw ci suñu biir réew dañuy jël suñu koomum réew yóbbu waaye amuñu ci moom dara. dalal jàmm ci suñu seen YouTube Moustahine 46 bul fàtte abonné wu ci compte bi te nga like vidéo bi mooy baaraam bi def nii bu fekkee da ngaa bëgg a abonné wu ci compte bi te xamuloo naka ngay abonné flèche bii ma la affiché ci kaw fi ñu bind abonné foofu ngay bës soo ko bësee rek abonné wu nga ci compte bi mooy flèche bu rouge bi nga xam ni moom laa la affiché lu ñuul lim tim ñu bind ci abonné boo ko bësee rek abonné wu nga jaajëf. am réew bu demee ba ndawi réew ma fa juddoo li ñu war a liggéeyee dañ koy xëccoo ak yeneen ndawi réew sa ndawi réew duñ gis seen bopp seen biir réew sénégalais bi li muy fayu 10 000 keneen ki nga xam ne du sénégalais su ñëwee da ciy fayu 1000 francs bu nu bokkee benn société di liggéey wala benn atelier di liggéey li ngeen war a fayoo 10 000 moom bu ñëwee ñeme na cee laaj 3000 sa ndawi réew dañuy faral yàqule. nga xool ay liggéey yoo xamante ne dëkk yu am fulla yëpp pour nga liggéey ko fa day fekk nga am nationalité. exemple bu ndaw rek mooy lu mel ni moto jakarta yi nii. moto jakarta yi nii dama exemple ndaw moto jakarta yi nii pour nga liggéey ko wala moto tricycle nii da nga war a nekk sénégalais da nga war a am pièce d'identité sénégalaise nga war a am permis mais ñu ko fi liggéey ñu bëri ay étranger lañ man dem naa Cameroun foofu moto jakarta képp ku ko fay liggéey nationaux nga soo dul nationaux am nga carte de séjour ba pare tamit am permis de travail. imaginez étranger bi ñëw ci réew mi luyewul fu mu dëkk ci bitigu xaritam lay fanaan lu mat 20 fukki nit wala ci benn may ga. imaginez étranger bi ñëw ci réew mi luyewul fu mu liggéeyee ci territoire li lay teg njaayam di fa jaay. imaginez étranger bi ñëw ci réew mi tijjiwul compte banque lu mat 20 fukki nit benn compte banque la ñuy liggéeyee moom kenn koy téye ci ñoom ñëpp ci la ñuy weer si kooku lan la jëriñ ci koom-koomu réew mi. Sénégal doomu sénégalais yi mënuñu am liggéey bu doy ci dëkk bi parce que maanaam ñu wër te boole bokkuñu monnaie ñoo fi fees ñëw fi toog fi bëgg fee dëkk te waruñu fee dëkk am fi nationalité di ko jënd am fi ay yëpp di ko jënd te loo xam du yoon ñu dem ba seen doomu émigré yi étranger yi dañuy toll ba Europe wala ba États-Unis di jënd terrain suuf Sénégal di jënd ay kër Sénégal te du yoon. Sénégal bu nekkoon ni jëmm la dafa mel ni Samba àllar dafay teral ay doomi jàmbur waaye mënul teral ay doomam dafay dundal ay doomi jàmbur waaye mënul dundal ay doomam. est-ce que xam nga ni mbëkk mi ñiy dee ci gaal yi ñëpp duñ ay sénégalais ñenn ñi ay malien lan ñenn ñi ay guinéen lan ñenn ñi ay burkinabé lan ñenn ñi tamit ay nigérien lan waaye dugg Sénégal ba jot ci suñu géej gi man fee jaare dem bëkki daf leen yomb trop bul yaakaar ni ñiy dee ci géej gi ñëpp ay sénégalais lan. avant loolu sax étranger yi nga xam ne instant bi ni jot nañu dugg ci territoire sénégalais dañ leen di recenser dañ leen woo ci bindu ñu ñëw déclaré wu ñu jox leen titre de séjour te nañ ko fay. dafa am loo xam ne si nii nekkul am teraanga waaye toroxal sa bopp la dafa am loo xam ne si nii man gan la ba pare télé ay dëkk nit ki teraanga bi nga koy defaral te juddoowul ci réew mi mooy ginnaaw bu mu amee ay këyit yoo xam ne si nii mën naa ñëw ci réew mi liggéey ci biir réew mi teraanga bi nga koy defal mooy. bul ko bundu xatal bul ko xatal bul ko sonal bàyyi ko mu liggéey ci tranquillement comme ni ko réew mi laajee waaye amul ay kayit luyeewul ci dëkk bi loo xam ne si nii dafay delloo ginnaaw réew mi moom lay def waaye deful luy dundal réew mi teraloo ko sa bopp ngay toroxal. étranger bi fi am jabar wala étranger bi fi am jëkkër mais am nga fi sa part de vie mais il faut savoir aussi une chose di nga am titre de séjour benn ñaar on va respecter lu loi sénégalaise bi wax. ku d'accord ne lii Tayirou Sarr di wax loolu moo arrangé Sénégal loolu moo arrangé Sénégalais yi te loolu mooy yoon sax maa ngi lay xaar ci commentaire yi bul fàtte abonné wu ci compte bi comme ni ma la ko waxee léegi jaajëf.